man ci terrain bi laa nekk. chaque jour maa ngi wër département wu Guédiawaye avec Aliou Sall. particulièrement commune Sam Notaire. et man tey jii bu amoon ñenn ñoo xam ne dama leen di jox maanaam mention spéciale sur le plan massification. sur le plan VAD ainsi de suite. waa PUR lay nekk. fële ci département wu Guédiawaye. non dama ne PUR ñoo ciy gën a saf. te li ci nit ñi war a comprendre mooy nous sommes dans l'intercoalition. Jàmm ak Njëriñ moom lañ jëmbat ci département wu Guédiawaye. dirigé par Aliou Sall et Néné Fatoumata Tall Néné Fatoumata Tall de Takku Wallu. donc sàmm sa kàddu ñoom amul Fatoumata Tall dafa nekk ci biir liste bi Jàmm ak Njëriñ. oui. moo topp ci Aliou Sall kon. waaw parce que intercoalition bi li nit ñi war a comprendre mooy dañ ko scindé par des départements. ñu ne département de Guédiawaye. liste Jàmm ak Njëriñ képp ku bokk ci coalition boobu Takku Wallu wala nga bokk ci coalition sàmm sa kàddu votel pour Jàmm ak Njëriñ maanaam il faut que loolu ñu éclaircir ko ci bopp réew mi. yaa ngi dégg. donc ki ciy gën a fës mooy. ki nga xam ne moom moo intercoalition da ngeen cee communiqué wut. si ñu ngi ciy communiqué bu baax a baax. moo tax xam na ñun ñoo la ñoro. man du aw mooy problème gis nga man seen coalition. waaw déglu ma rek. damay tontu benn baat rek. ñun ñoo la ñor. gis nga seen intercoalition ak seen coalition. maanaam man ni ma koy xamee ak ni ma ko toppee. defe naa ne yéen yi ci terrain bi toppeeku leen ko noonu. loolu moom ki ci biti li mu mën a topp ki ci biir mënu ko toppee noonu. mais ñu ngi koy topp nag parce que lu ñu ñor la xam nga nit du topp lu ko amul njëriñ. nit du topp lu ko ñorut. te tamit nag yaakaar naa duñ jël engagement wu ñëw toog ci plateau di wax ak sénégalais yi te duñu am maîtrise ci li ñuy wax n'est-ce pas donc nit ñi faaw ñu xam ne intercoalition bi ñoo ngi ko mën naa ne c'est un peu semblable ak intercoalition bi amoon ci taxawu Sénégal ak wàllu nu mu tuddati Yewwi Askan Wi amoon na ci élection yi passé ñu ne ci département yi nit ñi nañ voté liste yi ci département yi nañ voté liste yi donc loolu moom moo am ci élection législative yi ñu jëm ci département wu Guédiawaye nag Jàmm ak Njëriñ moom moo nekk ci boppu intercoalition bi. Takku Wallu ñoom ñoo fa am deuxième muy Néné Fatoumata Tall. Sàmm sa kàddu ñoom ñoo fa amul candidat. mais li tax ma war leen a remercier mooy Sàmm sa kàddu boobu noonu. ñoom ñooy gën a muyee la mayoo. ci Takku Wallu Takku Wallu seen liste kan ak kan ci nekk. seen liste ci département bi. non Takku Wallu man bokkuma Takku Wallu donc je peux pas parler de ñoom. mais liste Jàmm ak Njëriñ. Néné Fatoumata Tall moom moo nekk ci département bu Guédiawaye en tant que représentante bu Takku Wallu. Aliou Sall moom moo fay représentant bu Jàmm ak Njëriñ. ba pare Takku Wallu wëlbati amaat fa liste. waaw non moo tax ma ne la Mor yow yaa ngi koy suivre waaye comprendre non man da nga ne. non dafa am liste da nga ne Takku Wallu. non Takku Wallu amuñ liste départementale. Guédiawaye ñoom liste nationale lañ fa am. ah ok yow loolu nga wax. waaw non loolu laa dama ne la. ci liste Jàmm ak Njëriñ. ci lañ investir ci intercoalition bi. un candidat de Takku Wallu. ci moom mu doon deuxième ci département wu Guédiawaye. Aliou Sall moom moo nekk ci Jàmm ak Njëriñ Néné Fatoumata Tall moom moo nekk ci Takku Wallu mais li ñu war a comprendre ci loolu mooy li tax sénégalais yi. fugg de jële fi ñi fi nekk mooy ñi nga xam ne amuñ ñoom candidat ci yeneen ci département wu Guédiawaye ñoom ñoo gën a bëgg sax élection yi ñi nga xam ne ñoom ñoo fa am candidat parce que waa Sàmm sa kàddu bu Barthélémy Dias amuñ candidat ci biir département wu Guédiawaye mais ñoom tey jàpp naa ne waa PUR waa PDS ñoom ñoo gën a muyee la mayoo parti socialiste waa nouvelle responsabilité ainsi de suite donc loolu dafa doon loo xam ne bu ñu toogee ci plateau yi nañ ko leeralal nit ñi beneen bi mooy lu mu wax ci Ahmed Aïdara voilà. ndax mën ngeen rivaliser ak moom foofu. non Ahmed Aïdara ñun essayé wuñ de rivaliser moom population Guédiawaye moom mooy rivaliser ak Ahmed Aïdara non du candidat. waaw mais mu ngi jàppale waa xam nga du candidat mais. candidat wu Pastef. Guédiawaye boo ko laajoon waa Guédiawaye mënuñ la ko wax. et slogan la bu Aliou Sall di utiliser fu mu dem. fu mu dem dina leen tendre micro bi ñi fa taxaw. ne leen ndax xam ngeen candidat wu Pastef. xamuñ ko Mor xam nga kan moo représenté Pastef Guédiawaye yow mi leen di topp xamoo ko donc est-ce que dañoo war a nekk ci réew moo xam ne. man nag amul obligation xam ko. waaw non si da nga war a am obligation xam ko parce que waruñoo nekk ci réew moo xam ne da ngay nekk ci réew ci département wala ci commune nit ki nekk ca kaw moom am benn aura politique mun nañ ko nangul Ousmane Sonko. mu joxañ leen nit koo xam ne sur le plan pertinence mënut la gérer fi nga nekk xamuñ ko ci massification ci dara. mun na la àndale na kii loolu dafa doon loo xam ne dafa impacté population Guédiawaye ci élection locale yi ñu jàll Aliou Sall dafay nekk am réalisation yoo xam ne yu concrète la yoo xam ne nit ñi dañ ciy teg bët di ci dox am vision bu fort am projet yu absolu ci biir département wu Guédiawaye ñu ñëw nañu Sonko nañu Aliou Sall ak li mu fa def yépp mënul ci yéen dara il a volé seen 6 000 milliards moo leen def ceci moo leen def cela il faut voter pour Ahmed Aïdara c'est le candidat idéal Aliou Sall jóge fa en 2022
boobu ba léegi on a fait daanaka 3 ans yoo xam ne hôtel de ville bi nga xam ne Aliou Sall moom moo ko tabax teg ko fa. Aliou Sall Ahmed Aïdara équipé ko. tey jii waa population de Guédiawaye ñoom ñoo wëlbate ko faire face ak Ahmed Aïdara ak Ousmane Sonko. ne ko duñ nangooti. ngeen ñuy tàndal candidat naan ñu voté leen kii. parce que ñun xam nañ Aliou Sall xam nañ Ahmed Aïdara mos nañ Aliou Sall mos nañ Ahmed Aïdara. te xam nañ ne lañ ñamoon ci Aliou Sall moo gën a neex ci Ahmed Aïdara. beneen bi mooy. nit ki pour mu taxawal la assemblée. parce que gars yi dañu war a comprendre mooy. assemblée munuñ cee tabax réew. maanaam député bi mënut laa wax ne la dinaa la tabax réew. mën na laa jooytul nag ñu tabaxal la ca réew. mais ku xamut jafe-jafe réew ma. xamul fa réew ma toll ci investissement xamul fa réew ma toll ci vision. xamul fa réew mi toll ci wàllu infrastructure ainsi de suite. kooku mënut taxaw jooytu la des ci réew ma. Aliou Sall lépp lu baax ci Guédiawaye mun nañu wax ne moom moo ko fa def. donc bu waxee ne la fa manqué xam naa ko te dinaa ko jooytu ci assemblée mun nañ ko nangul.